xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ousseynou Ly di ministre conseiller porte-parole de la présidence waaye tamit dal di nekk chef de cellule digitale ginnaaw bu Marème Faye Sall génnee woon dal di ñaawlu bu baax a baax luñ teree kii di Mansour Faye mu daal di génn ci réewu Sénégal ngir dem daal di seeti yaayam bi nga xam ne dañ ko hospitalisé ca France ci ñaxtu boobee Marème Faye Sall di daan amal jëmale ko ci nooteel bi ñu am ci magam boobee di Mansour Faye da ko tëjee woon que ne am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur. Ginnaaw bu Marème Faye Sall yëkkatee kàddu yooyee nag kii di Ousseynou Ly daal dina ko siy tontu. Kii di Ousseynou Ly ne am na ñi nga xam ne ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi jëf lu bon nooteel bañ askan wi dem sax ba da leen di boom loolee lañ fi nekkee woon ne injustice totale lañ daan amal waaye ne ci jamono joojee dañoo fàtte woon yàlla ba noppi daal di jël palaasam daal di fay teg dooley état di ndamoo fépp que ne force reste à la loi waaye ne ñooñee ginnaaw bañ wàccee ci bopp réew mi bañ war a daal di rendre compte jëmale ko ci injustice yooye ñu daan amal bañ nekkee ci bopp réew mi si lañ daal di fàttaliku que ne ndekete yooyu yàlla am na bañ taxaw tey ne dañuy wàqirlu jëmale ko ci yàlla waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne yàlla bi fi nekkoon démb moom moo fi nekkaat tey te ne yàlla boobee gëmmut na lawut te kenn gënu koo jóg nee nag yàlla bu fooxatee doole bi nga xam ne da ko joxoon dictateur yi daal di koy jox ñeneen ne si li ni mel akub jàngale rek la ci daal di bëgg a wone. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.